أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk assalaamu aleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sax borom bool jàmm del si nañu beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amoon di seen mbokkum taalibe seen ab donga Daawda Jaañ ñu ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames yu nekk ak àjjuma yu nekk tey di aljuma tombe suñu jotaay fanweer ak juróom benn muy numéro 36 nu war a jàng tey baabu awqaatu salaat muy baab bi jàngal waxtu julli waxtu wi fan la tàmbalee ak fan la yam waxtu tisbaar fu mu tàmbalee fu mu yam waxtu takkusaan fu mu tàmbalee fu mu yam waxtu timis fu mu tàmbalee fu mu yam waxtu gee fan la tàmbalee fan la yam waxtu timis waxtu suba fan la tàmbalee fan la yam waaye tamit lu mat yittewoo la moom bunt bi rawantina la muy jeexale ca kanam muy bu muy yegg ci ngant yi ndax rawatina la suñ jigéen suñ mbokk jigéen ñi rawatina ci ñoom ndax léeg-léeg ci wàllu ngir ngant dafay lëkkaloo ak waxtu wi nga ko gisee ndax war ngaa fay wala waroo fay kon loolu mat na yittewoo moom itam su ko defee kon buntu boobu la ñu bëgg ànd ak yéen incha allah su fekkee ne xaj na ci benn jotaay nu yamale ko ci benn jotaay bu dul gudd lool su naree guddi it nu ndog ko teg fa suñu baaraam ba dajawaat incha allah su ko defee kon ni mooy numéro 36 bi mooy numéro 36 muy jotaay fanweer ak juróom-benn kon niñ ko waxee léegi mooy buntu la bu am solo muy buntu babul awqaatu salaat waxtu julli yi kon fan la ñuy tàmbalee ak fan la ñuy yem xam nga ni borom bi tabaaraka wa taala ci alquraanu karim wax nañu ñi jullikat dafa am ay waxtu inna salaata kaana al mu'miniina kitaaban mawquuta waxtu bu ci nekk nag sayyiduna Jibril ñëwoon na jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la tàmbalee ak fan la yam ndaxte jullikat soo ko jullee te waxtu wu jotagul julli gi wérut Allah moo lu dul mu nekk julli koo xam ni daa nekk julli boole moo war a julli tisbaar boobale teg ca tàkkusaan loola dana mën a nekk insha allahu taala ca kanam daan ci ñëw boo yàkkamtiwut su ko defee borom téere bi nee na al waxtu li suhri min as-sawaali li aqari qaamati suma taali muxtaara asrin wa daruri suhrin li sidraarin isrikuhuma bi qadri al waxtu nee na waxtu julli li zuhrin bu dee julli tisbaar ca la tàmbaleeg yow min az-zawaali mi ngi tàmbalee ci jant bi di jëngar ñiku jant bi nekk ci digg asamaan léegi nag wax dëgg yàlla yor nañu ay matuwaay yeneen yoo xam ni lu mel ni montor yeeg calendrier yi nga xam ni lay góorgóorlu ba mën cee xam waxtu yi boo demee ba nga xam ne nag jant bi nekk la ci digg asamaan si commencé jëngar bi ko foofee la waxtu tisbaar tàmbalee ku mu neex mën ngaa julli tisbaar fan la yam nag kon li aaxiril qaamati ba ci mujjug taxawaay ba foofee la yam mujjug taxawaay ba nag mooy lépp loo xam ni am na ker soo demee ba sa ker noonu lañ ko daan misaale sa ker toll ni yow soo demee ba nga xam ni sa ker tolloo na ak yow akay waxtu wi nga xam ni muxtaar la mooy waxtu muxtaar dañoo tànnoon nga julli ca waxtu yooyu la tànnoon nga julli nga xam daf laa war sax nag su fekkente ni amuloo benn ngànt waxtoo moom foofu la yem moom li aaxiril gaama su ko defee kon foofu noonu fi la waxtu takkusaan di tàmbalee moom waxtu takkusaan te mooy fii waxtu tisbaaru yem waxtu wi nga xam ne dañoo tànn nga julli ca al waxtul muxtaar wala waxtu takkusaan tàmbalee moom su ko defee nag waxtu takkusaan mooy ànd ak waxtu tisbaar di dem waxtu tisbaar wan mooy waxtu wi nga xam ne ñoo amoon ngànt mooy seen waxtu
mooy ñaamoon ngànt ñu continuer nag di dem moo tax mu naa la suma taali topp bi ci topp muy waxtu takkusaan ba muxtaaru asrin loolee mooy muxtaaru takkusaan foofee lay tàmbalee fa muxtaaru tisbaar yam fa lay muxtaaru takkusaan tàmbalee fan la yam kon léegi muy lépp lu am ker soo demee ba sa ker gi am ñaar nag yu toll noonu loolee fa la waxtu muxtaar miñ tànn ci takkusaan foofu la yam wan waxtu la mooy waxtu muxtaar wi mooy maa la wax léegi su ko defee kon sañ ngaa laaj ni waxtu daruuri yi kon wu tisbaar ak wu takkusaan wa daruuri suhri mooy da waxtu daruuri wi nga xam ne ñi amoon ngant moom mooy seen waxtu mooy ñi amoon ngant bu dee wu tisbaar waa wu takkusaan lay firaar maanaam ñi ngi jëm ci bu jant bi gel mooy zone bu demee ba jant bi commencé zone muy mboq ba jant bi di mboq muy jant bi di bëgg a zo moo tax mun laa asikuhuma boole leen ñoom ñaar bi xadri ci kem bi maanaam tisbaar ak takkusaan kenn ku ci nekk am na lu bokk ak sa morom am na lu ñu tolloole ci kem te lay ñeenti rakka bu fekkente ni ki nga xam ni maanaam xadar la mooy tukki wut ak ñaari rakka ci takkusaan ok borom xam-xam yi wuute nañu nag ndax tisbaar takkusaan déedéet waaw loolu maanaam li ma bëgg wax mooy tisbaar moo dugg ci takkusaan wala takkusaan dugg ci biir tisbaar ok suñu waxee ni takkusaan moo ñëw fekk si tisbaar dugg ci biiram waaw borom xam-xam yi daa am lu ñu fay génne képp koo xam ni dañoo julli takkusaan ci mujjug sa taxawaay bi sa kër amee lu toll ni yow nga xam ni soo sëlmalee rek daal loolee day daal di jeex kon dañu naan yow mii sa julli gi baaxul kon dañu naan yow sa julli gi baax su fekkente ne nag da ngaa yéexee tisbaar wolif loolee nag nga xam ne soo ko tàbbalee ci njëlbeenu waxtu ñaareel wi ci njëlbeenu waxtu ñaar kon ñu la ko da ngay am bàkkaar waaye yooyu te i naqaree rek la waaye ñoom ñaar daal war nga xam dañoo jege duggante nañu ñoom ñaar ñooy tisbaar ak takkusaan su fekkee kon mu ni minal loolu mooy tag ca tisbaar ga léegi ñu ñëw ci timis kon wata minal woro bi nee na jul tisir minal woro bi ngi bàyyi ko fi jant bi sowee bu jant bi sowee boppa lay tàmbalee moom nag waxtu wu xat la fa day yiqin xatal ko xat gi fan la yam bi xadri sartin ci kemte lay soo taxawalee sartiya kon de war na laaj sarte kon yan la mooy war ngaa jàpp julli waxtu wa muxtaar wa jeex na kon war ngaa sangu nga janaama ñëw nga taxaw julli ñu ne waxtu kon jeex na bi xadri sartin kemte lay la ngay amee sart boobu mooy sart bi ngay julli aw ma xiibil ni ne kay aw ma xiibil safaqi julli ga kay gudd na dem na ba asafax kay ñu ni kon dem na ba zone yi wala xonq yi nekkoon ci bi jant bi di soo nga xam su timis gi jàllee yooyu mooy des su demee ba maase la wax ni su demoon ba maase ma nga xam yaa ngi comp ci lëndëm gi waaw nga xam dem na ba gée di gën a jot gée di bëgg a jot loolu ñu bari nangu nañ ko ñu ni kon foofu la waxtoom yam ñu wax ni waxtoom daa gàtt mooy ñu ko takk ci boo demee ba mën a taxawal sart ba maanaam jàpp nga julli nga tiim nga julli nga baaboog sang janaaba julli nga soo ko defee rek waxtu muxtaar jàll na ñoo wax loolu foofee nag nga xam ne nag fa la waxtu muxtaaru timis yam foofee la gée tàmbalee nag moom moo tax mën naa la waxtul isaa yi minhu mi ngi bàyyi ko fi jant bi sowee ba xonq ya dem ok àdduna xonq ya dem na fan la yam li zulu sin ba guddi gi soo ko xaajoon ñetti xaaj bu njëkk ba jiitu xaaj bu njëkk ba kon li sulusin ñeel sulus boo xam ne xuddima jiitaleef na ko mooy sulus bu njëkk ba soo xaajee guddi gi ñetti xaaj maanaam bu jant bi soowee xaajal guddi gi ñetti xaaj boo amee xaaj bu njëkk foofu la géega yam mënees na ko nattalee noonu peut-être ko doon natt ci montre mën ngaa jàpp ni 11h minuit rek kon waxtu woowu jeex na su ko dee kon daroori timis ja mooy ànd ak yeega nag di dem nag ok ñooy ànd di dem moo tax mën naa la wa minhu lil fajri daruri fiihima mu ni wa minhu bàyyeekoo na fi moom fi muxtaar moomu yam lil fajri nag daruri timis ak daruri gee moo tax mun la fiihima ñoom ñaar ñooy ànd ok kon ñu ñëw ci julli suba fan la tàmbalee ak fan la yam wa sub min fajrin ilal isfari aw li tuluuxil aaxirul muxtaari
wa suba jullik suba de min fajirin mi ngi tàmbalee ci fajar ilal isfaari ba fajar tàmbalee leer mooy bu fajar gu dëggu gi tàmbalee fekk te mooy leer gi nga xam ni mooy leer gi nga xam mooy leer naññ di leeree ci place bi nga xam ne fi la jant bi di fenk nga xam ni su leeree day galanu commencé di tasaaroo ba nga xam ni mboolem dëkk yi day matale maanaam day matale mboolem dëkk yi foofee la fajar gi di tàmbalee di tàllalu ba nga am leer gu leer nañ moom lañ tuddee isaaru bayin nga xam ni su koo mën a seen xam ni kee diw la su toogee kenn sax nga xam ni kee diw la toogal loolu la mooy fajar kon nag wa suba mi ngi tàmbalee ca fajar gu dëgg minal isaari ba ca fajar gu leer nañ ga loolu benn waxti aw li tuluu'i wala mi ngi yem dem na ba jant bi fenk ñu ni loolu aaxiru muxtaar yi mooy waxtu muxtaar wax foofee la yem ok kon waxtu wi nga xam ne ñu amul ngànt mooy seen waxtu nga xam ni képp ku ko yéexe am nga bàkkaar ok nga xam ni ku ko yéexe rek am nga bàkkaar ñu ngi noonu kon waxtu yaa ngi noonu muy waxtu fajar gi ñenn ñi mi ngi yem ci fajar gu dëgg ñu ni déedéet ñenn man yi mën ngaa continuer ba fajar gi fekk ok li ci baara teg lii wala dañ ko war a yeexee mooy iqaa fil iqtiyaari l onmu kon ñu wax ko mooy iqaa sa tàbbal fi iqtiyaari ci waxtu julli waxtu woon tànde nee na on mu mànga yiw bare nee na luñ di digal def nga ko tey da nga ci am yoru bare wa fi daruuri nag amaana nga tàbbal ko ci waxtu daruuri nee na al ada su booba amu ab yool de waaye li nga am al ada mooy jooxe nga julli gi de waaye nag am nga bàkkaar al ada joxe nga julli gi waaye nag wal ismu doo ci am bàkkaar wa kay wal ismu doo ci am bàkkaar wa kay bu fekkente da nga am lor kay kon képp koo xam ne mën ngaa amub rakka jëkk jant bi di so kon julli nga ca waxtu wa doonte yenn rakka yaa ngi ko julli ci daruuri ji fekk waxtu génn dab nga ko kay léegi na mu ni ilaa li usrin ndere ñeel ki nga xam ne dafa am ngànt lu mel ni misli aydin koo xam ne dafa am baax ba jeex wala lii dañ ko war a yeexee sax léegi teenoo teg foofu suñu baaraam rek ba dajawaat ndax dañuy bañ mu gudd day am ay teqantal yoo xam ne xëy na mën naa jël waxtu bu yaatu léegi dañuy teg suñu baaraam suñu ñëwaatee rek tàmbalee ci illaa li usrin léegi dañuy tàmbalee ci iqaa'u fi iqtiyaaril unmu fi daruril adaa wal ismu daal di wéy kon léegi kon nañ teg suñu loxo ci wax la waxtu julli yi fa am tàmbalee fa mu yem léegi ci tënk mooy waxtu julli tisbaar daal mi ngi tàmbalee ci fi jant bi di jàngar ñi ko foofu la tàmbalee ku julli ci waxtu woowu mooy dam nga waxtu wa julli nga ca waxtu wa moom itam soo ko nattale woon sa ker kon fi sa ker di maanaam sa ker toll ni yow foofee la tisbaar waxtoom yam waxtu muxtaar mooy waxtu wiñ tànn nga julli ca foofu la yem léegi nag foofu mu yem nag fi la tàkkusaan di tàmbalee moom muxtaaram foofu lay tàmbalee boo fa julli woon tàkkusaan am nga tàkkusaan ok léegi nag muxtaar moomu nag moom itam bu amee lu tolloog sa taxawaay sa ñaari taxawaay foofu la muxtaaram tàkkusaan yem léegi nag ñoom ñooñu fi seen ñaari waxtu yi yem nag fa la daruuri ji tàmbalee daruuri tàkkusaan ak ju tisbaar fa lay tàmbalee ba boo mënee am ab rakka jant bi dugg léegi dab nga tisbaar dab tàkkusaan dab nga ñaar yëpp kon mi ngi noonu loolu mooy waxtu muxtaar wa ak waxtu daruuri timis it noonu la demee timis moom itam ñenn ñi dañ ko xatal ñenn ñi xaw ko yaatal tuuti xatal ga ñi wax ne timis daa xat muxtaaram daa xat mooy ñii ni kon bu la jàpp waree demal jàpp ji ñëw taxawal julli kon waxtu wa jeex na su dee sangoo la war dem nga sangu ji ñëw taxawal julli kon waxtu wa jeex na ñenn ñi ni gën naa yaatu loolu de dem na ba safax gi maanaam xonq-xonq yi àndoon na bi jant bi so dem na ba maase nga xam dem na ba xaw a laal gee ñeneen nañ foofu la muxtaaram yam léegi na muxtaar moom fi lay gee di tàmbale moom itam nuy ànd ba boo mënee am boo xaajoon guddi gi ñett xaaj bu njëkk ba wala seen muxtaar yam léegi nag yaa nga tàmbali daral jë foofu la tàmbalee ba fajar gi di fekk waaw kay léegi nag fajar gi moom itam ci foofu lay fajar di muxtaaram fajar di tàmbalee moom itam ba ca fajar gu dëggu gi li ñuy wax fajar gu dëgg gi ba ci maanaam mi ngi xaw a leer ba boo gisee nit ñi xàmmee leen
kon foofu la fajar gi muxtaaram yam daruuru ja tàmbalee foofu ba baa jant bi di so jant bi di fenk waaw kay kon loolu moom mooy waxtu yu julli yi incha allahu taala ci kàttanu yàlla ak mënu suñ fa dajawaatee leeral yi nga xam moom la ñu teg incha allahu taala kon nu teg foofu yeew foofu rek teg suñu baaraam ba dajawaat fi di jégalu borom xam-xam yëpp wa in uriidu illa l-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh